Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. fidèle internet nuyu nañ leen bu baax a baax di leen kontaane di leen ziar ci àjjuma ju sell ji comme toujours ni ñu leen koy defalee di leen toppal tout ce qui est buzz waaye tamit tout ce qui est actualité comme ni ñu ko gisee woon semaine bi ba tey rek li nga xamante ni moom moo di actualité phare bi di làmb ji dox ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 autant pour moi ak ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine boobu ba léegi na nit ñaa ngi wax comme avant combat bi après combat bi ak li nga xamante ni moom moo di pendant combat bi noonu lañ ko doon waxtaanee boobu ba tey ba tax na tey tamit ma dalalaat koo xam ni malgré gëj ngeen ko gis waaye tamit miin ngeen ko ci suñuy écran muy Mor Cissé borom jaamal Mor Cissé bu Modou xarañ loo moom laa dalalaat tey ñu nar a waxtaane lu bëri ci li nga xamante ni moom moo di làmb dañu waxtaane mystique ak lépp loo xamante ni si rek concerné na làmb Mor Cissé nuyu naa la bàyyi da nga doon mbokk internet Dakar Plus ci lay seetaan. waaw a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka anta aliimun hakiim bismillaahi rahmaani rahiim qul huwa allaahu ahadun allaahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah maa ngi lay fay di la nuyu di la ziar di wax nag wax nga lu ma neex Mor Cissé bu jaamal seet na sama xol yal na yàlla fay la da nga bëgg jaamal yow. waaw d'accord laa dëkk macha allah. di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp sutura amiin di ñaanal tamit seen site bi dem ba nekk télé bu mag a mag amiin waaye waaw ndax miinante nañ man ak yéen dëgg la kon yal na yàlla defal leen jàmm sutura defal ko mboolum jullit amiin di nuyu waa jaamal di nuyu xalifa ba su ma nuyoo xalifa ba nuyu naa ñëpp dëgg la di nuyu suma yaay di ñaanal sama papa bi fi tëdd ak ñaari way juróom yëpp ak mboolem ko fa tëdd rek ak mboolem jullit bu jiitu rek yal na yàlla yërëm la amiin yàlla ngeen dëkk ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam amiin yàlla na sunu àpp yéen solo ñuy waajur yu fi des yàlla yàggal leen fi ba ñu màgg ba sunu yéene ci ñoom ñu matal ko amiin barke Seydil Wujudi bismillah amiin alors am na solo Mor Cissé comme ni ma ko waxee woon ci sama commencement muy li nga xamante ni moom moo di combat bi génn ni ki dimanche diggante ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 ak Tapha Tine mu nekk làmb ju neex joo xam ne Sénégal yi yëpp foog naa kontaan nañu ci ban appréciation nga def ci làmb ji naka nga ko analyser. waaw làmb ji ni ma ko mën a analyser moom nekk na wax dëgg yàlla làmb boo xam ne neexoon na trop parce que liñ ci doon séentu am na lu ci am na tamit lu ci des waaye nag li ëpp solo ci làmb mooy jël am dëgg la ci jàmm ak salaam te jël boobu yàlla dogal na ne am na kon ñu ngi félicité Balla Gaye di ko ñaanal mu jik ko amiin di ñaanal Tapha Tine wér di ko ñaanal sutura ak xéewal dëgg la tolof fi mu nekkee ak gàllankoor yëpp yàlla suñu borom teggal ko amiin ci barke Seydi Wujudi di ñaan yàlla ñu nit buñ ci yeggee yàlla ma ñu tam bu sedd guy bu dàq boobu incha allah d'accord ban analyse nga am ci làmb bi n'est-ce pas seetaan nga ko waaw seetaan naa ko nag naka nga ko jàngate waaw man sama jàngat ci làmb dina xaw a compliqué tuuti nag surtout làmb joo xam ne mun naa wax ni dugul sama combat waaye nag am naa ci gis-gis te itam am naa ci ay seetlu yu baree bari muy am di Moustapha Tine ak Balla Gaye dama gis ne keroog Balla Gaye moo ëpp jàppale waaw moo ëppale tamit taxawu te itam Tapha Tine gis naa ni am na yu baree bari yoo xam ne tamit dese na ko yoo xam ne war na ci gën a góorgóorluwaat war na ci gën a yokkaat war na gën a taxawaat ma ne war na ci gën a taxawaat beneen bi tamit moo di ñu baree bari maa ngi dégg ñu koy wax yenn genre wax yi sax pour man du noonu parce que kenn waru ko gën a bëgg ndam moom ndax làmbu la def métier te itam mooy léppam loo bëgg-bëgg nit na mu gën laa bëgg boppam kon su entraîné ay weer wala ay at mu ñëw ba foofu jël xaalisam fere ànd ak mbokkam ànd ak xaritam ñu daan ko masare la ko nit war a wax lu am li ko nit war a dolli mooy conseil yoo koy jox peut-être mu jëriñ ko waaye defe naa ne kenn waru koo wax bu ñaaw ndax bu sañoon daan bu sañoon am ndam mais keroog loolu la ko yàlla suñu borom jox xanaa nag am na yoo xam ne nag war na ko ci mun a jàngaat war na ko itam jàngaat ci yooyu noonu yu baree bare yoo xam ne dafa des kon am na yu bëri secteur yu bëri yoo xam ne war na ko renforcer waat war na gën a dolliwaat ndax làmb ji am na moment boo xam ni mënoon na ko bañ a ñàkk
dëgg la. waaye nag yàlla tamit mooy dogal. d'accord waaye nag yàlla dafa bëgg kuy def effort. yàlla dafa bëgg tamit kuy sabablu. te dafa am loo xam ne ci làmb la nekk dafa am tamit ci làmb la bokk. nit nag mun nga wax ni du ma def kenn lu bon. dëgg la. waaye war ngaa góorgóorlu sa bopp ba yor jikkoy signal ku la war wàcc la. loolu ku ne da ko war a am ku ne da ko war a def. dëgg la. muy góorgóorlu défendre sa bopp ci tous les secteurs. parce que làmb du entraînement kese du xeex kese du bëree kese am na yeneen yu ci rax yoo xam ni ñoom defe naa ne xam nañ ko te itam dund nañ ko dundaan nañ ko yaakaar naa ne du ñett. kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel ñoom bu baax a baax suñ ko defee daal. yàlla ma leen a dimbali bu baax a baax. d'accord alors da nga wax tout à l'heure que di nga ni dafa wéet dama bëggoon xam ci ban côté la wéet dafa wéet ci wàllu mystique bi wala dafa wéet ci wàllu supporter wala wéetaay bi ban genre wéetaay la. waaw wéet na ci côté mystique. bu baax ci li ma gis man. dëgg la. moo di Balla ak Tapha Tine dañoo bëree Balla daan Tapha Tine. Tapha Tine war a ñaan Balla revanche Balla na kaay may la revanche. kaay may la revanche waaw. waaw te Tapha moo waroon ñaan revanche. kon loolu su la ko nit waxee rek war ngaa yokk loo mën ak loo mun. nga def ko gën a góorgóorluwaat surtout bu njëkk bi itam waxoon nañ ni Balla da koo jàppoon. comme Balla da koo jàppoon nag bu ñëwaatee loolu war na ci gën a bàyyi xel. ba li ko daloon du ko dalaat. d'accord. man de du ma wax ne kenn du ma nax benn yoon waaye du ñaar nag. soo ma naxee benn yoon balaa nga may naxaat di nga sonn ndax sëñ Abdoulaye Mbacké radiyallahu taala anhu dégg naa daf daan wax ni. man laa de ku ma nax da nga nax mbooloo ndax damay diisoo. d'accord ndax damay waxtaan. waaw. kon côté boobu noonu wéet na ci. waaye nag wax dëgg yàlla këlee kopp jàppale foofu. d'accord. Balla kopp li jàppale foofu sax. beneen bi tamit moo di làmbu. sax wala nit. ñaar ñi duñ dugg àjjana ku gàtt xel ak ku ñàkk ngor. ku gàtt xel du préparer lu ñëwagul ku ñàkk ngor du fay lu paase. d'accord. waaye nag su am na sax nu mu mënoon a gën a góorgóorlu wax dëgg yàlla nag. làmb ji mën naa baax ci moom waaye nag. xëy na kenn ku ne fi sa xam-xam yem rek foofu nga mën a yem. loolu la mais yaakaar naa ne su si jógee. dina gën a góorgóorluwaat parce que ñàkkul ñu ko war a mën a dimbali. parce que làmb moom. kenn ku ne sa gox. boo leen seetee waxtaan ak ñoom rek ñoom ñëpp kenn ku ne lu mu mun dañ ko def waaye daal nit dafa bëgg ku ko yëg. say mbokk say entourage ñi la jege côté bi nga dëkkee muy bawal. ñoom ñëpp soo demee wër ñoom ñëpp dañ la jàppale kenn ku ne lu mu xam mu def. su boobaa yàlla mun na laa musal. boo gisee ngénte takk jabar. dëj ñu fay soxla mbooloo yëpp loolu la. gémmiñ yu différent yi kenn ku ne ñëw ni yàlla na yàlla. dina am gémmiñ yoo xam ne yàlla suñu borom dina ko rus. ba nangu ñaan boobu noonu moo tax ñuy soxla mbooloom jullit. làmb tamit na dafay laaj loolu. daf ci baax bu baax a baax. waaye daal combat bi am na fu mu mënoon a jaar ba yàlla defal ko tawfeex. d'accord alors su ma la déggee dafa mel ni que da nga jàpp ni piège bi da see tombé comme Balla da ko piégé comme ni nit ñi di wax rek dañoo xaar ba pare muy que Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye de dañu pare doog a jël combat bi mystiquement dafa mel ni da ngay confirmer loolu. walla mun nga njëkk a pare nit. ba jël avance am mu xam ko dem dindi ko. ok mun nga gën a jekk nit. ba làmbu jege si ñu accélérer affaire yi dindi ko. te loolu xam naa ci lu ñu bëree bëri. ndax waaw lu bëree bëri xam naa ko ci ndax am naa ñu ma jege ñoo xamante ni. samay rakk lañ ñii samay nit lañ ñoo xam ni xam naa leen bu baax li nga xam ne def nañ ko ci combat bi combat bi desee ñaari fan. ba ci guddi combat bi ne suba la combat bi. xam naa ci lu bëri dafa am suma benn xarit. maa ngi koy nuyu ñu koy tudd Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu dëkk Tivaouane waaye mi ngi fii Mbaaw. dimanche bi daf ma woon na ma gaay de. gis naa ñu def loo xam ne ci stade ba. defal ko Balla Gaye su ko Tapha Tine yàqul moo yàq làmbam. waaw te effectivement noonu la demee. d'accord waaw te ñaanal doon Balla ñaanal doon Tapha Tine. waaye yàlla suñu borom. ci xam-xamu boppam lañ ko won yàlla moo ko won. yàlla won ko loolu ba mu leer nañ. te loolu yaakaar naa dëgg la parce que tudd naa turam ñu bëri ñu ko xam ñëpp dañ xam ne wax naa dëgg. d'accord waaw loolu moom woo na ma téléphone wax ma ko. d'accord alors dañu gis ci veillu lamb bi comme kii nga foofu ñu rebondir si tuuti veillu lamb bi Balla Gaye nekk si stade bi comme noonu ñu ko gis ak ay ñoñam est-ce que loolu c'est normal wala sax CNG wala li nga xamante ni ñoom ñoo jiite arène bi waroon nañu nangu lu mel noonu veillu lamb kenn ki ñëw ci arène bi te keneen ki ñëwut wala loolu c'est normal lamb toloré na ko. déedéet man de jàpp naa ne normal. waaye tamit mën naa normal. su fekkee nangul leen ko ñaari mbër yëpp. normal na su fekkee nangul leen ko ñaari mbër yëpp normalul. parce que dëgg moom dëgg rek la war a ne dëgg moom ñëpp ci war a yem.
suñ ko nangulee Tapha Tine war nañ ko nangul Balla suñ ko nangulee Balla war nañ ko nangul Tapha Tine waaye loolu yëpp nag ci caacaayu làmb la bokk waaye tamit ci sew-sew làmb la bokk loolu it ci mën làmb la bokk waaye tamit ci xam làmb la bokk waaye nag li ñuy wax gën a jege gën a yeey parce que ñi tëgg làmb ji ak ki doon bëree ñoom ñoo defe naa ne benn lañ waaw loolu tamit xam naa ne bokk na ci li ko may doole waaye loolu nag doogul am ñun suñu combat ak Balla Gaye mel noonu daloon nañu xam nga di bëri mbër boo xam ne daanaka mook promoteur benn lañ même suuf ngay taxaw di bëree sax mun nañ fa def loo xam ne yow doo ko xam waaw kon làmb moom loolu yàgg na ci mais nag wax dëgg yàlla suñ ko nangulee kii rek war nañ ko nangul keneen ci des waaw waaye loolu nag waa CNG pour man ñoom la waroon parce que nit ki warul tëgg làmb rek lu ko neex mu def loolu warul mun a nekk dañu waroon am sécurité boo xam ne moom lañ fay teg ba nga xam ne ñaari camp yëpp kenn waru faa dugg wala suñu nee ñaari camp yëpp benn nit moo fa war a ñëw kenn ku ne su waree indi mu indi mu jeex benn yoon mais loolu moom pour man waru woon a am d'accord alors ci li nga xamante ni moom moo di affaire CNG bi comme dugg nga ci li nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 ñëw na bëgg a dugg ñu téye ko ci porte bi ñu bëri joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoom ñoo waa CNG est-ce que loolu noonu nekk na loo xamante ni lu normal la ci li nga jàpp waaw xam nga condition nag xam nga woon CNG dafay teg ay conditions am ay règlement am ay textes textes yi soo ko xëttee jàll ko wala nga manqué ko wala nga ëpp ko waroo dugg wala war nañ la teg ay daan te loolu ñu ñuy ànd ak mbër lu ci bari xam nañ ko su fekkee nag li mu war a def la def bu ñëwee dafa war a dugg dañ ko war a bàyyi mu dem dugg comme ñëpp parce que su duggul làmb bi du am waaye nag fekkewu ma ko te gisuma ko tamit xaw ma ndax dafa def lu mu war a def xaw ma ndax CNG règlement yu ñuy teg ni ku ñëw ci lii ngay tegu dafa ñëw manqué ko wala dafa ñëw ëpp ko xaw ma ci dara fekkee da ko ëpp warul dugg fekkee da ko manqué tamit c'est normal ñu def ko loolu ba mu tegwaat ci yoon ñu doo ko bàyyi mu dugg d'accord alors ñu gis mu jaar ci kaw en tant que koo xamante ni sëriñ nga da ngay ñaan est-ce que mbër war na ñëw ba li nga xamante ni moom moo di jouru làmb ji muy sotti di jaar ci kaw ak yu mel noonu parce que tamit bu même bu dul mystique sax ci li nga xamante ni moom moo di sécurité mënoon na sotti tànkam am problème làmb ji day yàqu loolu noonu naka nga ko gisee waaw ni ma ko gisee de moo di dafa am tegtal yoo xam ni suñ ko defee ci buntu bi ngay duggee wala foo xam da nga koy jéggi soo ko traversé mun nga ñàkk làmb ji moo xam làmb la moo xam football la moo xam sport boobu mun di def te loolu lu wér la moo am miine yoo xam ne tamit suñ ko miinee nga dëgg ko sa làmb mun na yàqu parce que mun nga yëg sa yaram loo yëgul woon moo tax yooyu noonu ci làmb la bokk ko sa xel may daal wala say sëriñ tegtal la ko tamit mënoo def lu du def ko benn bi tamit moo di su fekkee da nga fay nit xaalis yàlla may ko lu mu la mayut mu yow moom mu xam loo xamul mu lay gis dara di la ko wax su la nee demal def nangama nangam parce que gis naa nangam mënoo def lu du def loolu parce que fay nga ko sa xaalis pare te sëriñ kenn du ko may lay man loolu laa doon wax man su Modou Lo dee bëri su ma joxee xaalis dama naan Père Biram mun a mën a ko bu leen ma may lay def leen bu jàllee da ngeen gis résultat waaw bu ko may lay maanaam li may wax ni incha allah suñ defee nangam ndam dana am suñ ko defee ndam am suñ ko deful nag man su làmb jeexee damay may lay waaye suñ defee li ma wax yëpp bu làmb jeexee kenn mënu maa may lay lu mu wax ñun ma yaa ko nangam waaw moo taxee nag heure bu ñu ko defee yàlla suturaal nañ d'accord waaw alors en tant que koo xamante ni mystique ci lañ la xam naka nga gisee mystique bi ci làmb ji rawatina li nga xamante ni moom moo di ci parti Balla Gaye ak làmb sax d'une manière générale parce que mystique bi tout le temps dañuy wax ni que mystique bi dafa bëri est-ce que loolu nekkul loo xamante ni si lu mën a wàññi la déedéet man jàpp naa ne warta wàññee ko dafa war a yokk waaw li tax dafa war a yokk mooy xeex la tudd dégg naa sëñ Abdoulaye dafa daan wax ne xeex jaru sàkku mais bu xasee ba ñëw na nga ci jëmbat fu la jëmbat ci fayda léegi nag yow sa adversaire tant que làmbu joxul ba mu daan la du bàyyi lu mu mën da koy def lu mu xam da koy def te làmb sax dafa am bu am lu ñuy wax nitu guddi waaw mooy la mooy am na xeetu sëriñ soo xam ni buñ ñëwee duñu indiwaale dara ci stade bi mais mun nañoo toog sa combukaay di jàkkaarloog mbër bi di am yenn affaire yu ñuy jël ci moom te duñ ko joxe duñ ko def dara dañ ko xoore di am lu ñuy récupérer ci moom loolu baatin la wala lan la moom waaw d'accord xam-xam yu doy waar moom waaw am na ci làmb moo tax nag loo mun a aar sa bopp doyul loo mun aar sa bopp rek doyul te nit dafa war a ñaaw njortu ci lu bari surtout soo nekkee ci làmb yooyu doo ñaaw njortu ci nit mais nag bàyyil xel sa bopp bu baax ñaan ba ni ñaan bi ëpp na moo gën ñu ne ñaan bi manqué na dara dal la comme lu dal Tapha Tine waaw moo tax boo ci nekkee daal nekk ci
boo si jógee na nga xam ne bàyyi nga ci nga xam jógee ne nga ci waaye nag lu mu gën a bari moom yàqu ko waaye nag làmb daf ci am xeetu gàllaaj yoo xam ni ku ragal yàlla mënu ko ku ragal yàlla mënu ko déedéet lan moo waral loolu dafay doon lu baaxut wala waaw bari na làmb gàllaaj yoo xam ne nit du ko tudd nit du ko tudd déedéet nit du ko tudd c'est-à-dire maam doon ko expliquer nit ñi di ko wala nit moo ko du tudd daal déedéet maanaam doo ko mos a ŋaan di wax ni def naa lii def naa nangam wala gàllaaj sangam am na d'accord xam nga wàllu gàllaaj neexul waxtaan li tax neexul waxtaan mooy yu ci bëree bëri boo ko waxee sax nit ñi dañ lay am fu ñu lay dëkkale parce que am fu ñu lay dëkkale bi mooy dañuy foog ne yow lii da nga koy utiliser wala da nga koy def wala lii yàgg nga ko def wala dara d'accord fekk sax peut-être mun nga ko xam te defoo ko te defuloo ko waaw mun nga ko gis mun nga ko jàng mun nga ko xam mais nag doo ko utiliser parce que sëriñ bu ne loolu war na ko dal war na jàng xeetu xam-xam yoo xam ne dina dund ba dee même doomam sax du ko xam ci moom du ko sax ngang ci àdduna parce que du lépp lañ war a xam d'accord waaye làmb li ci nekk yëpp ak yenn gàllaaj yi nga xam ne dafa war a dem ci làmb yëpp ku ragal yàlla su si nekkee mën naa tukkal àdduna waaw kon de gàllaaj doy na waar ci loolu dafa ëpp gàllaaj leneen la beneen affaire la d'accord xamul sëriñ yi médecin daanaka ñoo yem waaw médecin mooy saayir sëriñ mooy baatin médecin am na lu lay consulter day xam ci yow lu bari léeg-léeg nga gis malade bu dem hôpital ñu dellowaat ko ni demal ñibbi feek nangam parce que xam nañ dafay dee avant jour yi mu décédé waaw noonu la sëriñ di def ci nit nag sëriñ dina xoolal nit xam ne day faatu waaw di nga seetal nit xam ne kii dafa war a dee da ngay toog di ko xool di nga seetal nit xam ci lu nekk ci moom biiram ak bitam xoolal nit xam gàllankoor yi mu am jafe-jafe yu mu am ak lépp waaye du loo gis ci nit rek sëriñ wax ko léeg-léeg nga gis ne nekk ci gàllankoor yoo xam ne soo ko waxee mun na ko indil jafe-jafe mun na ko indil problème da nga koy génn loo sarax yow loolu laa bëggoon laajte sax dans ce cas noo war a def kon waaw mun nga ko génn loo sarax ba pare yow tëju donte fayul la nga ne yàlla li ma gis ci diw sàngam mii nga xam ne du lu baax maa ngi ñaan yàlla maa ngi lay ñaan yow borom bi subhaanahu wa taala lii ma gis yàlla bu mu egsi ci moom d'accord gàllankoor bi moom yàlla nga ko dindi yàlla nga ko dimbale yàlla nga ko sauvé yàlla nga ko xeetali ba gàllankoor boobu yàlla suñu borom mujj nangu ba dindi ko te moom xamul ne yow ba nga koy seetal gisoon nga loolu waaye am na loo xam ne soo ko waxee ni du tëdd du nelaw parce que nit kese la te tiital nit ki ba pare amul njëriñ waaw moo tax sëriñ ak médecin presque mën naa benn lañu waaw d'accord alors am na solo ñu bëri dañuy wax ni que état de forme bi nga xam ne Balla Gaye indi na ko malgré que wax nañu ni sax dikkaat na ñu ni su ko indi woon digganteem ak Modou Lo da koy daan ci digganteem ak Tapha Tine bii yow loolu noo ko gisee waaw man Balla faraluma ko dëgg rek laay wax koo faral ok Tapha Tine déedéet maanaam man Modou Lo mooy suma mbër d'accord loolu laa bëgg a wax boobu waay je comprends Modou Lo bu nekkee sama mbër Balla Gaye mënul nekk sama mbër loolu sax dama la ci wax tuuti boo gisee ñu bëri dañ may sax sonal di ma laaj lu tax làmb sàngam doo dem lu tax mbër sàngam nangam man bëgguma yor jikkoy dawlin ba mbër bu ñëw ma ànd ak moom malgré yeneen làmb day am nit ñi di ma woo bëgguma fay pour ma liggéeyal leen mais man dama jàpp ne li ma xam ci làmb pour Modou Lo la ah bon waaw da nga bëgg a rester ci Modou Lo rek uniquement waaw loolu laa bëgg lu tax xanaa liggéeyoo rek kay ba léegi nga bëgg a jël lépp concentré ko ci Modou Lo waaw parce que tey fu mu agsi ci wàllu wi moom la li mu ci xam ginnaaw yàlla tamit yàlla ci moom la ko jaarale donc moom soppeekul changé wul kan ci Modou Lo soppeekul changé wul ni mel la mel waaw man tamit bëgguma soppeeku bëgguma changé benn bi tamit mooy làmb man dama ci mun a sonn d'accord benn bi tamit mooy dafa am loo xam ne daan naa ko def ci làmb te bëggatuma ko def sama àdduna loolu moom lan la xalaat lu baax mun na am lan la kon ma ne xëy na mun na am benn bi tamit moo di am na lu may daj ci làmb loo xam ne Modou Lo doo nga ma ko jaral kenn jaralu ma ko ci làmb d'accord donte nit ki fay na ma 10 millions jaralu ma def jaralu la ko mais mun naa ko def nag Modou Lo ndax dañu ànd nekk xale ba yëg ci fii ñu ànd ñu yegg 19 ans du caaxaan de loolu yàgg na bëri na 19 ans nga ànd kook nit kenn mësula àtteeg moom kenn mësu leen dégg kenn mësu leen jubóole wax dëgg yàlla nag yombul d'accord beneen bi tamit moo di Modou Lo nit ku baax la nag waaw moom da day tagg Modou Lo rek waaw bu ñu tëddee Modou daal maanaam ku baax la ku yiw la ku rafet la ku kii la bàyyi loolu non du ma ko bàyyi te su ma paree di nga nangu ni Modou Lo nit ku baax la xam nga ma ne nit ku baax la moo di Modou Lo rek nga gis ñuy ànd ak moom ci côté mystique di dem di ànd ak yeneen mbëri waaw di ànd ak lu ma 10 mbër
bu suba jotee ñu ñëwaat mu uuf ñëpp. mu nangulaat leen mu nangulaat leen. mu nanguwaat ñu ànd ak moom waaw. ci mystique bi la ñuy bokkat encore. mystique gu Modou Lo gis nga sëriñ yi ànd ak ñaata sëriñ nga gis ñuy ànd ak Modou Lo ak ñaata nit. ñu dul sax sëriñ. bëri na di dem di dimbali yeneen mbër. Modou du ci wax du ci ŋaan. du leen wax dara. te suñ demee ñëw suba ginnaaw suba ñu àndaat ak moom làmb ji moom daj Modou Lo doo nga nanga loolu. beneen mbër nangul loolu. beneen mbër bu ko sëy ni defoon. doo dugg seen kër. lu tax Modou def loolu dafa wóolu boppam wala dafa wóolu mystique am wala lan moo tax mu nangu loolu parce que làmb tamit quoi comme puisse dafa fiir. tey jii di man su ma lay fréquenté nga ne si làmb ji ma lay fréquenté ba ñëpp xam ko mu ëlbati ko def di fréquenté benn adversaire bi tamit loolu xel nangu ko. waa sa xel nangu ko. man moom sama xel nangu ko. bu la mën a xam seen xel nangu ko waaye moom xelam nangu na ko. waaw. léegi comme xelam nangu na ko nag. amul problème pour man amul jafe-jafe beneen bi tamit moo di du balaa mi wu leen. parce que tamit mun nañu wax ne ñooñu peut-être seen liggéey la ñuy def. d'accord te la ñuy am noonu ci la ñuy dundalee seen njaboot. ci la ñuy tedd ci la ñuy lekk ci la ñuy naan. d'accord te yéene na leen loolu. mu bàyyi leen ñu dem liggéey waaye bu ànd jotee ñu ñëwaat. ànd ak moom loolu kon amul problème yaakaar naa ne man. waaye nag moom doo nga ko nangu. d'accord kon moo tax may la nit ku baax la. parce que lu ma la wax rek danaa ci dut baaram ba mu leer ba nga nangu. waaw léegi nangu nga ne nit ku baax la. nit ku baax la kon. d'accord yal na ko yàlla fay. guddal fanam tamit. amiin may ko ndam bu sedd guy. waaye man daal moom. nii daal laa bëgg a def. nii rek laa bëgg a mel. léegi li ñu wax nag ni état bi mu indi bu ko andi woon Modou Lo daan ko bien vrai que ni Modou Lo nag moom tout le temps Balla Gaye moo koy daan nag xaw ma bête noire am la xaw ma lan la mënul am victoire ci kanamam. nee nañu état bi mu andi ci Tapha Tine su ko andi woon ci Balla Gaye su ko andi woon ci Modou Lo da koy daan est-ce que yow loolu d'accord nga si. waaw làmb nag noonu la. Modou su dajee Balla da koy daan Modou mënul am victoire ci kaw Balla. Balla am na ñoo xam ne mënul am victoire seen kaw. Tapha Tine am na ñoo xam ne mënul am victoire seen kaw. Eumeu Sène am na ñoo xam ne mënu ko am Bombardier am na ñoo xam ne mënu ko am. kenn ku ne ci làmb ji am na loolu. parce que yàlla mooy dogalee noonu. waxoon naa la fi ne la yàlla su lay may. mun na la may li nga gën a bëgg. waaye su lay nattu mun na la nattu li nga gën a bëgg. ñaari combat yu ñu tey yàlla moo ñu nattu ci Balla mu daan ñu te itam nag war nañoo daan. te itam mun nañoo daan parce que làmb la. mbër boo demee ba jël avance am mu jël sa avance kenn ku ne mun na daan moromam. kon loolu pour man garaawul yàlla moo ko dogal daan nañu ñaari yoon daan nañ ñeneen ñaari yoon. bosam méttiwuñu parce que yàlla fay nañu ko feneen. fan la leen ko fay. waaw. fan la leen ko fay. doo dégg ñu ne yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. àjji rido. ah. man wàcce rido. waaw wàccee rido waaw. waaw. su fàttee fii rek dina am feneen fu mu la ubbil. fan la leen ubbil tey kuy roi des arènes. Modou Lo. ah kay. Balla ba mu ñu daanee combat bi si topp lañ nekkee roi des arènes. kon loolu war na am leneen lu mu jàngal nit ñi. Balla daf ñu daan ñu bëri roi des arènes. ci combat boobu daan ko boobu tey bëree Ama Baldé daan ko. bëree Boy Niang daan ko war a bëri Siteu war ko daan incha allah bu soobee yàlla. affaire yi gën a neex. waaw kon daal ak defaru ngeen gis ci Balla daan gi mu leen daal. waaw yokkute la nag parce que yàlla ba mu ñu tegee nattu boobu dañ ko nangu te yàlla bu la tegee nattu nga nangu mu xam ne jaamam nga mu may la li gën lim la xañ. amaana Balla suñ ko daanoon duñ nekk roi des arènes. amaana Balla suñ ko daanoo mën na ñëw sax Eumeu Sène daanaan ñu. mu xëñ na bala nañu bi yàqulu leen dara kaay lañ jël bi ngeen dem seen yoon. bañ ko jëlee ba tey fa tabaarakallaahu defe naa ni Balla daan na ci diggante bi mais ñun daanawaatuñu ba tey. kon loolu ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax. d'accord alors li nga xamante ni moom moo di empereur bi gis nga ko Modou mooy roi nag waaye Balla nag mooy empereur bi fi mu ne. léegi gars yi nee nañu Modou dafa war dajawaat ak Balla ku gagné rek di nekk empereur en même temps nga nekk di nga xam ne moom moo di roi des arènes est-ce que bëgg nga li nga xamante ni moom moo di diggante Modou Lo ak Balla Gaye en tant que sëriñ yow. waaw da nga laaj ni nga ne empereur ak roi des arènes. d'abord noo gisee sax empereur bi maanaam trophée boobu noo ko gisee yow. waaw ak privilège yi nga xamante ne am na ko. ni ma ko gisee de pour man nit ñi sax ñoo ko yeggal fu mu warul yegg. ah bon. waaw comment ça. parce que li tax loolu moo di. suba benn promoteur mun na tëggaat làmb tegaat leneen ci benn combat moom kese mbër boobu daan ñu ne kii. su daanee maanaam li ñu koy jox moo ëpp doole roi des arènes moo ëpp doole empereur. kooku daan ñu jox ko loolu. keneen tëggaat combat def loolu bu yàggee fu ñu jëm. mais roi des arènes bi mooy li nga xam ne Sénégal yëpp amul ma sàmb amul ma demba mbër yi ñëpp. xam nañ kan mooy roi des arènes xam nañ kan mooy nangam kan mooy nangam. yaa ngi dégg.
pour man wax jooju jaratoon kii man dama jàpp ni waa ji day tëgg làmb bëgg may làmbam doole mu créer ay affaire pour loolu la. mais tamit est-ce que jàpp ni tamit roi des arènes bi ak li nga xamante ni moo di empereur bi benn la ci domaine bi nga waxee parce que tamit dañ ko créer comme ni mu créer lii parce que nee nañu moment bi toll benn roi des arènes rek lañ fi reconnaître muy Manga 2. fi ne nii Modou Lo empereur kii Balla Gaye empereur bi mu yor Modou Lo tamit roi bi mu yor ku ci nekk rek couronne la boo bu ñu la tegal mais CNG sax reconnaître ko kon est-ce que yamuñu wala. waaw léegi jàppoo léegi dama lay laaj. waaw Modou Lo bi muy bëri Eumeu Sène kan moo doon roi des arènes bu Sénégal yi nangu ni kii mooy roi des arènes kan la woon. Balla Gaye. Modou Lo bi muy bëri Eumeu Sène. kan moo nekkoon roi des arènes. wala Eumeu Sène. Eumeu Sène moo doon roi des arènes. waaw waaw. Balla Gaye bi muy bëri Tapha Tine kan moo nekkoon empereur. kenn nekkoon empereur boobu. kenn amagul empereur lu tax kenn nekkuloon empereur. boobu kenn daanu ko sa morom ku daan nekk empereur lañu wax. non parce que amuloon. waaw amuloon. mais tegoon nañu ko. dafa ndànk rek. waaw. tey Modou Lo ci Eumeu Sène la jëlee roi des arènes. ñëpp nangu ne Eumeu Sène mooy roi des arènes. Eumeu Sène jëlee ko ci Bombardier ñëpp nangu ne Bombardier mooy roi des arènes. Bombardier jëlee ko ci Balla Gaye ñëpp nangu ne Balla Gaye mooy roi des arènes. Balla Gaye jëlee ko ci Yékini ñëpp nangu ne Yékini mooy roi des arènes. Yékini jëlee ko ci Tyson ñëpp nangu ne Tyson moo doon roi des arènes. Tyson jëlee ko ci Manga ñëpp nangu ne Manga moo doon roi des arènes parce que boobu CNG moo tegoon roi des arènes bi ci Manga de gagné ko jël roi des arènes bi. booba tey ku la daan di daan roi yaay roi. loolu moom moo sa am léegi su dee loolu la. ci wàllu reconnaître bi nga ne reconnaître duñ ko comme ça li nga ne tey jii su nit créé làmbam daal di créé waat beneen trophée maanaam dafa indi loo xamante ni si dafay indi lu diaboliser daal day bëri parce que tey ku mu neex mën nga tagg sa làmb nga ne lii Mor Cissé laa ko tudde waaw couronne Mor Cissé lay doon ainsi de suite mais tamit ni ñu créé li nga xamante ni moom moo di roi des arènes noonu la ñu créé empereur est-ce que kon jotul CNG organisé waat làmb ji déedéet Manga de bi mu nekk roi des arènes CNG da ko reconnaître waaw mais empereur bi ndax CNG reconnaître na ko non reconnaître waaw léegi nag loolu mooy ñaari différence yi bokkuñ mais Manga de roi des arènes ak Modou Lo roi des arènes bokkuñu ñi daan Manga ba yegg ci fii ñoom la Modou Lo daan nekk roi des arènes comme waaw léegi dans ce cas lan moo tax léegi ñoom ñu ni Manga de rek moo nekk roi des arènes boo xam ne si reconnaître nañ ko waaw loolu waa CNG la woon boobu waaw ba fi nekkoon ñoo jël reconnaître Manga de moo nekk roi des arènes ñu reconnaître ni Manga de roi des arènes la Tyson ñëw daan ko ay at kenn waxu dara ñëpp ne Tyson mooy roi des arènes Yékini ñëw daan ko saaleke naka noonu def at yu bari kenn daanu ko Balla Gaye ba mu ko ñëwee daan ñëpp ni Balla nekk na roi des arènes Balla da ngay dégg mu ne man nekk naa roi des arènes ba pare da ngay dégg mu ko yow nekk naa roi des arènes ba pare moom condition yu mu nekkoon roi des arènes condition yi la Modou Lo nekk roi des arènes léegi na empereur ba lamb ji sosoo ba léegi Balla Gaye moo doog a nekk empereur ci àdduna bi léegi nag yow xoolal ñaata nit a nekk roi des arènes ak kan moo nekk empereur loolu laa bëgg a xam bëri na parce que bii day doog a débuté bee yàgg na loolu moo tax loolu mooy différence bi léegi dama leen suba nag beneen promoteur mun na tëggaat leneen tuddee ko leneen dem defat couronne am ñëw léegi ko daan kooku ñu ne loolu léegi moo ëpp doole roi des arènes moo ëpp doole léegi soo tegoon couronne Balla Gaye bi exemple teg couronne Modou Lo bi ñu ne couronne bii mooy empereur bii mooy roi des arènes laaj mbëri kan ngeen bëgg a bëri ñaar trophée ban ngeen bëgg a jël ñëpp roi des arènes bi leen lay wax moom lañ lay wax bokkuñu d'accord alors kon dans ce cas yow da nga jàpp ni que li nga xamante ne moom moo di créé bi ñuy créé nii teguñu ko fenn daal amul njëriñ tegul fenn nit ñi ci nekk ci wax di wax rek mais Modou moom ku ne xam ne mooy roi des arènes ñëpp li mu yor moom lañ soxla moom waaw Modou soxlawul empereur bi fi mu ne lu mu koy doyee am ñaari trophée am fi empereur am fi roi des arènes non léegi daal léegi trophée biir kër la nag mais léeg nag dafa bëri ay njëriñ de da ngay am salaire da ngay am ay sponsor yooyu noonu yëpp Modou soxlawul loolu xaalis nag ñëpp ko soxla de xaalis ñëpp a koy sant waaye xam nga jullit wala nit sa àdduna da nga war a doylu da nga war a sant yàlla Modou li mu am doy na ko mi ngi ci sant yàlla ndax xiifut marut raflewut fanaanu ci biti mosoo ko dégg ci dara lu ñàkk fu la wala dara lu ñàkk fayda te njabootam xiifum ñi ko yàlla boole tamit ka saaleke naka noonu kon moo ngi sant yàlla xaarul loolu du dara ci moom li ko yàlla jox doy na sëkk xaarul nit ku ko fay xaarul salaire yàlla koy fay te mu ngi koy fay alhamdulilah léegi combat bi amateur yi Sénégalais yi ñëpp ñu ngi koy waxtaane bëgg nañ mu taxaw en tant que sëriñu Modou Lo bëgg nga Modou Lo ak Balla Gaye taxawaat man di koy ndaraan laa yor ci digg tali c'est-à-dire loo romb rek dër ko waaw moytuma dara moytuma dara waaye su ma sañoon du ko jël waaw parce que nit kàddum la am d'accord te moo taxaw mu ne te loolu nag wax naa ko bi muy bëri ak Bombardier dafa ñu waxoon ñun nañu moom Modou Lo su yàlla dogalee ma daan Bombardier
Ama Baldé laa bëgg a bëreel. Ama Baldé d'accord. su ma paree Boy Niang laa bëgg a bëreel. keneen ki du ma ko wax. keneen ki kan la. du ma ko wax dafa bëreegut ak moom. waaw léegi bi mu waxee loolu pare. doo mu ko ñamal rek. ci déedéet fii léegi bi loolu amee yàlla dogal loolu am. mu daan ba pare ni ñi ma bëriwul woon laa bëgg a bëreel bëggutuma may revanche bëgguma ñaan revanche. am na ay xale yu nekk ci làmb ji mun bëree saf-saf. mu bëgg a laalante ak ñoom bëgg a bëree ak ñoom. décision am la lu mënuñ lu nangal ko. waaye tamit su demee bu bëgg leneen tamit dañ ci ànd ak moom te jàppale ko ci. ñun daal bu ne wii la bu ne noonu noonu ànd nañ ci moom waaw. moom daal ngeen topp. waaw non man moom yàlla laay topp sax nag. waaw non ci wàllu làmb ak mystique bi kay. waaw wàllu làmb moom man moom rek. waaw yàlla xam na ni mbëri dañuy am combat sax di ma fay xaalis di ma woo def lu nekk mun naa ko dem jël bëgg naa ko parce que damay liggéey. mais nag moo si affaire bi contradictoire na tuuti boo nee moom ngay topp ci wàllu mystique ak làmb may dégg ci Sénégal ñu naan da ngaa xuloo Modou Lo tamit loolu war nga koo leeral. waaw dañu juum. ko juum dañoo jaawale. wax naa ma ni maam Modou kenn mësuñu àtte. d'accord kenn mësuñu jubali. aw moom Modou benn problème yàlla xam na ni signature Siteu bi sax déggante nañ. man moom wax signature bi. d'accord yàlla def nekkuma fi woon dama génnoon. loolu moo tax xëy na teewuma. yu ci mel noonu tax yu bari du may teew. ci affaire signature yu bari rarement laay dem léeg-léeg ma dem léeg-léeg du ma dem. dafa am keneen koo xam ne suma mag la. suma frère la suma deret la. ñoo bokk dëkk jaamal. d'accord moom lañ may jaawaleel. mu nekkoon ci Modou Lo. gaa ci Modou Lo la ma fekk nag. waaye ci Modou Lo la ma bàyyiwaat. d'accord lu bari suñu daan dem préparation combat jaamal ak yooyu. maa ngi moom la Modou Lo daan boole benn oto. ñu ànd dem. lijjanti lu ñuy lijjanti ñëwaat. d'accord moom nag signature bi du passé. moom la ñu wax ni moo ànd ak Siteu ñëw andi Siteu ci signature contrat bi. ñu bëree bëri di ci wax moo Siteu am na problème Modou Lo am na problème waaye ñu ngi sant yàlla bu baax. te it nag tiituñu te itam na ragaluñu. parce que nit bu ne am na sañ-sañu def lu ko neex surtout magam jëmm. d'accord koo xam ne kenn signalu ko contrat kenn defalu ko dara. pour man sax yooyu garaawut yàlla xam na ko. waaw loolu moom amu problème nit ku ne am na droit far fu ko neex. nit ku ne mun nga ànd ak ku la neex. amul problème. loolu Modou Lo amu ci benn problème wax ci dara amu ci benn problème amu ci benn jafe-jafe. man mii pare aw ma ci benn jafe-jafe aw ma ci benn problème. d'accord waaye su ma métier mun naa ko. mën nga sa métier fëgg sa dënn kon na fëgg sa dënn sa kurus yëngu. nga ni mën nga sa métier ko trop. d'accord alors ci signature contrat boobu la ñuy wax ñu gisoon ki nga xamante ni moom moo di Papis Xarañ Lo fu Modou taxaw ma nga ca côté ba mais gisuñu ko ci ñu bëri jàpp ni ko dañoo xuloo xëy na yow mi nga xamante ni sëriñu Modou Lo nga di nga ci mieux placé pour wax ci wala li nga xamante ni moom moo di problème bi di nga ci xam lu bari diggante Papis ak Modou Lo xuloo bi naka la demee. waaw diggante Papis ak Modou Lo de defe naa ne ay xarit lañ. Papis bi muy ànd ak Modou Lo xale bu ndaw la. dama ko fekkee nag. xale bu tuuti. bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. jamono bi mécanicien la doon def. d'accord boobu sax daanul dem stade ñun ñoo daan dem stade boobu. mu yàgg sonn ci Modou Lo nag. boobu lam doon def jouru combat du ma ci yegg. waaye lu am njëriñ la woon. lu am njëriñ la woon. waaw loo xam ne daf ci daan sonn trop. yàlla boole leen ñoom ñaar ñu ñëw ba agsi fii. ñu nekk ay frère Papis lépp lu mu am. Modou dana ci taxaw dana ci teew dana ci def lépp lu mu ci war a def. Modou tamit lépp lu mu am Papis dana ci sonn dana voyager dana def lépp. kenn ku ne jëriñ na moromam. ànd la waaye ànd égal jëriñante. kenn ku ne am na fu mu taxaw moromam kenn ku ne am na fu mu féetoo moromam. d'accord man jàpp naa ne problème amul ndax jàpp naa ne itam xaju fa. man li ma jàpp man mooy problème amul problème tamit xaju fa. su ko defee nag nit ñi. li ma wax léegi rek comme sama frère boobu yu bare bari yu ñu ci wax pour man jaru ko. ñu ci bari ñoo xam ne xamuñu ñoo yóbbu wax bi fu mu yeggul wala ñu yóbbu jëf ji fu mu yeggul Papis. mun na bañ a ñëw làmb mun na bañ a ñëw signature. mais tàmmuñu ko ci moom de. man Modou Lo Ama Baldé daw ma stade. mais yow par rapport ak yow bokkul. la may différence. bokkul xam nga lan moo tax bokkul mooy yow ci wàllu mystique bi nga gën a focus yow tey bu ñu la gisoon nga dem ci beneen làmb ne ca mystique ba mun nañ ci wax. mais kii day topp Modou Lo fu nekk. waaw léegi làmb jooju nag dem mu ci mystique ba. ñu nag Ama Baldé
waaw demoo. ñëw ma stade laa la wax. mais mën nga bañ a ñëw stade loolu du garaaw si yow bokkul ba léegi rek bokkul de. non dama lay jox exemple non xam naa ne bokkul mais dama lay jox exemple na la. Modou Lo Ama Baldé man ñëw ma. d'accord te dara xewul ñëw ma jàmm moo amoon salaam moo am amuñu problème amuñu jafe-jafe amuñu dara. est-ce que du tegtal yi de ak sëriñ yi xam nga yow da ngaa garaaw. du loolu sax. loolu la xam naa la de. maanaam keroog ba mu filmé combat bi statique ñu bëri dañ sama téléphone bi mel demoo stade lu xew dama tiit yow demoo stade nangam lu xew ba da ngeen jàppante yaag mburu mbete fekk dara xewul jàmm salaam rek moo xew. nit ku ne nag des fois dafa am foo xam da nga fay toll. am lu lay gaar am lu lay téye. mais Modou frère Papis la wala sax ma ne kilifa la ci Papis. Papis booyu Modou la. seq na ñoom ñaar lu bare bare loo xam ni. pour man du ay détails wala ay wax yu ndaw moo ko yàq wala nit ñi dugg fii génne fii mooy tax seen diggante ñagas wala seen diggante ñaaw yaakaaruma ko. d'accord waaw te itam. Modou du façon boobu sax te loolu xalaatu ko. ok te itam benn jour mos nañ waxtaan mais wax yu rafet la moo wax ci ñu muy àndal ñëpp. Modou su doon bàyyi nit. kon tàqali ko nag ñu bari. mais man mosumaa gis ko ànd ak Modou Lo ñëw Modou Lo bàyyi ko mu dem. déedéet yaay jékki-jékki kay nga mer dem wala nga dem wala nga def nangam te heure boo ñëwee ubbi war na la buntam. moom problème yooyu amu ko wax dëgg fa yàlla. kon dama jàpp ni yàgg Papis dana ñëw. dama jàpp ni tamit dafa am lu ko gaar peut-être waaye nag yàlla defe naa ni seen ànd bi yemalu ko fii te incha allah day continuer parce que ñoom ñaar ay frères lañ. jàppoon ne problème am na daal. yàgg nañ trop de ñoom ñaar. yàgg nañ mais ñi yàgg rek ñooy am problème de. waaw ñu yàgg ñuy am problème waaye am na nit ñoo xam ne yaakaar naa ne seen ànd warul mun a am problème parce que ñaar ñu warul tàqalikoo du ñu jéem a tàqalikoo. waaw ñaar ñu warul tàqalikoo du ñu sax jéem a tàqalikoo. te itam Papis xale la mais xale bu baax la Modou tamit nit ku baax la. Modou ko mën a muñ la tey Papis ginnaaw yàlla su yegsee fii ba ñëpp di ko xam yàlla nga ko jaarale ci Modou Lo. dëgg la tey amaana yàlla dimbali na ko ci lu bare bari loo xam ni ci Modou Lo la ko yàlla jaarale. kon moom it loolu bu mu ko fàtte na gën a góorgóorluwaat waaye gaw ma ne sax ay problème yooyu am na wax dëgg fa yàlla. d'accord alors Modou Lo ki nga xam moom moo di Siteu moment bi nag moom la ñëpp di waxtaane en tant que sëriñu Modou Lo noo leen koy waajee ak. maa bëgg a yëngal. waaw damaa bëgg nga yëngal affaire yi nga wax xam dëkk bi yëngu. waaw nga yëngal dëkk bi. nga yëngal dëkk bi. noo gisee làmb jooju ak nu ngeen ko paree. làmb jooju de ni mu ko gisee rek mooy di am yaakaar. ni yàlla suñu borom danañu may ndam maa ngi koy yaakaar bu baax te itam maa ngi koy ñaan yàlla. ndax Modou nit ku am jom la. d'accord lu mu war a def dana ko def. lenn rek laa bëgg ñoom ñaar ñu taxaw xeex. ñu xeex. waaw dama bëgg ñu xeex benn 5 minutes nag. d'accord lu tax nga taam xeex waaw continuer ba pare nga xam lu tax. parce que Siteu dafa am croisé gauche bu neex. waaw dama gis ñu bari suñuy wax ci combat dañ ne Siteu dafa am croisé gauche bu neex. Modou nag moom amul gauche ak droite moom. lu mu am. yëpp. day dem daal fépp. waaw. d'accord su ko defee nag làmb ju mën a neex la war a doon. làmb ju war a neex lay doon. Siteu nag mooy xale. waaw dama bëgg su ñëwee mu góorgóorlu mu dox ci kaw Modou Lo nag. fu Modou nekk nag mu fekk da ngay conseil Siteu nii ni ma la déggee nii. waaw ah bon. waaw waxal. dafa war a ñëw bu ñëwee mu dox ci kaw Modou Lo. wan ko na ko xale laa te itam yaa ma jox lox pour ma ñëw. d'accord na Modou Lo tamit su ko neexoon du bëri Siteu. waaye yéene na ko. balaa loolu sax signature bi paase gis naa Siteu wax dëgg yàlla mu def lu rafet mooy dépassul Modou benn yoon. waxu ko lu bon waxu ko lu ñaaw. d'accord waaw wax dëgg fa yàlla man néew na ma gis signature Modou Lo boo xam ne nit waxu ko la moo tax keroog sax sama yaram tàngul. waaye ñeme na ko de. ah Siteu ñeme na Modou Lo lool xaw ma nag lan mooy secret mais Siteu xam nga ni sax ñeme na Modou Lo. waaw Modou nag moom ci télé ak micro ñëpp ko ñeme. waaw man télé bi kii bi sax ñeme naa ko yow mii sax ñeme nga ko foofu mais nag bu bisu combat ba bu duggee ci géew moom leneen la. waaw mais Modou Lo nii rek ni ñu koy waxee kii la civil la. mais bu demee fële. beneen affaire la. alkaati la bu boobu. waaw militaire la commando. d'accord alors est-ce que nekkul ni sax li nga xamante nit ñaa ngi koy wax di ko murmurer tout le temps mooy affaire bi combine la est-ce que du loolu. parce que tamit boo fi nekkee naan Siteu dépassé wul Modou Lo Siteu waxul di Modou Lo te signature contrat dafa war a metti dafa war a tàng est-ce que jàppoo ne tamit combine bi nekkul loo xamante ni si lu dëggu la est-ce que combine lu ngeen bëree bi tamit. waaw rek.
yaa ngi nekk fi tagg ëpp si rek c'est commune bële bi wax fi mu leer. mais parce que da ko jox cër dafa jox Modou Lo cër bi mu ko war a jox. parce que Modou kilifaam la mu ñëw ormal ko respecté ko jox ko mais sénégalais. ñu ci bari boobu bëgguñ jàmm bëgguñ salaam bëgguñ ko wax bu rafet bëgguñ ko wax bu baax. bëgguñ ñaari nit yu juboo ñaar ñu am problème moo leen gën a ñaar ñu juboo. dégg nga waaw. dégg nga. tey jii soo gisee moox loolu combine bi laa bëgg a laaj. kan mooy combine ñu xanaa combine Siteu mooy combine ñun pour ñun ñu daan ko. déedéet. ah. pour moom pour yéen ngeen bàyyi maanaam yéen Modou Lo Siteu daan ko mu jël roi des arènes bi. léegi lan moo war a mën a tax Modou Lo di bàyyi Siteu mu koy daan. ah bëri na combine boobu lan la. xaw ma Siteu ak Modou ay nit lañu. wax dëgg yàlla ñu am cëkk jàmm ñoom ñaar jàmm ju rafet yoo xam ne am na commencement waaye amul limite. waaye nag Siteu Modou Lo lu ñu seq loolu mbër yu dëkk parcelle Modou Lo di bëree ñu ñëw jàppale ko contact jàppale ko entraînement ñoom la Modou Lo gën a seqal jàmm. waaw su doon loolu kay mu jox franc affaire yi wala mbëru parcelle na leen am leen doxal leen ngeen dem seen yoon. léegi Modou Lo moom mooy dem bëree ji ñu ne mu bàyyi ñu daan ko parmere tam ñu ne diw sangam daan na ko konteel ko ay defetam. beneen bi tamit mu ngi ci biir làmb moom di bëri jeexalagul waxgul damay bàyyi waxgul ñaari. mais dañoo dégg ni dafa bëgg a bàyyi te dafa bëgg a jël couronne bi jox ko ki nga xamante ni moom moo di. parce que mun ngeen nett liggéentu moom a yéen. ah ñun dañ koo dégg rek ñun dañu dégg rek la ñu parce que mun ngeen nett liggéentu moom parce que moom li ci xelam nekk ci xolam. moom ŋaawu ko waxu kenn moo ko wax ci quelque part ci wala wax ko ci ñenn ñi nga xamante comme ça genre yi ngeen génne wax ci yooyu noonu. waaw est-ce que waxuñu ko nga wax waaye est-ce que wax na ko itam. comme est-ce que la kay. Sénégal yi daal ñu ngi koy wax. waaw Sénégal yi moom li ñuy wax bari na lool. lool mais Modou Lo nag ku weex donc la. Modou Lo di laa gis tuuma yi ñu koy tegal dafa mel ni man moom Ousmane Sonko ñoo xaw a niroo jikko. ah bon waaw. d'accord tuuma moom. yi ñu koy wax bari na trop. yoo xam ne dara amu ci Modou dafay liggéey làmb mooy liggéeyam. beneen bi tamit mooy bëree na at yu bari balaa muy nekk roi des arènes. roi des arènes boobu du caaxaan ci moom du caaxaan moo ko fi war a jëlee tamit. lu mu mën da lu mu war a def da koy def ba def sax peut-être lu mu daanul def. day entraîner. bëree comme nam def moo Eumeu Sène comme ni mu def moo Ama Baldé parce que loolu moo ko yëkkati bu arbitre sifflé ba pare ba ñoom ñaar mu jug seen diggante da nga xam combine la wala du combine. moment bi mystique bi yéen a ngi ci bu baax comme léegi Modou dafa xewal su dikkee rek moom di wala ni takku dara Pawlish Mbaye nee na Modou ay wala aadiyaate yu kenn xamul lay daal ki nga xamul moom moo di Siteu nee na alxuraan lay tari bu ñëwee kiiwul da du takk dara yéen a ngi ci mystique bi bu baax wala da ngeen di bàyyi mystique bi noonu la. ñun loolu mooy sunu domaine. mystique bi mooy sunu domaine. moom la ñu xam. moom la ñu jàng moom lañ jàgg a def du ñu ko bàyyi. wax naa la léegi na la. man jàpp naa li ma xam ci làmb yëpp pour Modou Lo la malgré li ma xam ci làmb ci gàllaaju làmb xaaj bi sax un tiers bi sax mënu ma ko utiliser ci làmb. yàlla xam na ko. d'accord un tiers bi sax mënu ma ko utiliser ci làmb gisoo su ma doon gis comme lu sëriñ ci bëri def. tey ñu yóbbu mbër bi ginnaaw suba ñu yóbbu mbër mi ginnaaw suba ñu yóbbu mbër bi su ma ko doon def ci làmb dinaa yóbbu mbër mu rey mbër. lu tax waaw parce que làmb damaa jàng nag dama góorgóorlu sama jàng man. dëgg la. damaa gëstu xam-xam. damaa déglu. dama yàgg a dox yàgg a wër. yàgg a gis. am na loo xam ne xajul ci nit. xajul ci nit waaw dëgg la. làmb soo ragalut yàlla dëgg mën ngaa def mbër lu bon mën nga def mbër lu ñaaw waaye tamit nag nit bi ngay def yenn affaire xamal ni nit la xamal ni doomu aadama la xamal ni comme yow la dafa nekk na di sport ak sa mbër nga bëgg a daan mu bëgg a daan am na yoo xam ni pour man jaru ko waaye su duutoon loolu xamoo ni Modou Lo ak machine bu mujj bi dama am suma benn xarit boo xam ne sëriñ la mu ñëw ci combat bi ba arbitre di waaj suufle mu ne moom dafa bëgg a naaw dem ba géew bu mu tiim leen mu tiim ñaari mbëri naaw xanaa moom lu muy naaw noonu xanaa du nitu kese ma ne ko boo ko defee bu soobee yàlla danga ma may riit boo xam ni danga ma yoral ak man toogal fii lu mu lay may riit loo wax nag Sénégal nit ñi dañ ko weddi te fekk ñoo xamul d'accord benn sëriñ daara bi ñuy wax Modou Fall Touba xam na ko sëriñ Cissé bu sëñ Babacar Si xam na ko Moussa Ribéry bi ànd ak Modou Lo xam na ko Mamadou Cissé Diawara sama frère bi dëkk Paos Koto xam na ko bu baax su naawoon moom lan lay def foofu ci kaw soo ko tëjoon fii ci néeg bi wala nga tëj ko fii salle bi nga tëj caabi bi yóbbu ko boo demee ci mbedd mi da nga koo fekk
moom fu muy jaar moom. tëj ko fépp nga dem boo demee da nga ko fekk foofu. loolu moom xam-xam la wala yan la naaw kat moom kenn da ngaa xamul ci nit nag naaw. moo tax may la dafa am xam-xam yoo xam ne nit du ko wax sax soo ko waxee sax ñu ko xamul dañ lay weddi fekk alors ko ñoo xamul. moom day ñaanal Modou Lo. sama xarit la woon. d'accord mais ñaanalul Modou Lo daal. man sama xarit la woon su ñëwee ci combat kay ñu mun a xarit dem la woon bàyyante ngeen. waaw lu tax. parce que daf ma tuumaal ci combat boobu. d'accord. li tax daf ma tuumaal mooy combat bi dafa passé. ma récupéré xaalisam pour jox ko li ma ko waroon jox. mu dem mu ne man xaalisam dama ko wàññi. ah. mu ne xaalis dama ko wàññi mu ne waaw. ah Modou Fall Touba woo ma wax ma ko sëriñ daara la. ma ne ko léegi xaaral dinaa la jox Modou Lo nga laaj ko ñaata la ko jox. moo dem ba ci Modou Lo toog mu woote ma ne Modou ñaata nga ma jox pour diw sanga mu ne nàngam ma ne ko ñaata la wax moom laa ko jox mu ne mu nàngam ma ne ko kon noonu la demee. après sax woo na ma jéggalu baalu ne ma ne ko doy na sëkk. léegi baaloo ko. non baal naa ko mais du ñu àndaat. lu tax. waaw parce que dama gis ne dama ko teg fu ma tegut moo di man gëm naa ne moom du sàcc. d'accord gëm naa ni ku am jom la gëm naa ni ku am ngor la. gëm naa ni gor piir la. gëm naa ni garmi la. gëm naa ni xaalis warul tax mu jaay ngoram. koo xam ni wax naa la ne la su du wutoon loolu maa ngi dem liggéeyal yeneen mbër pour dem am xaalis. te ma bàyyi xaalis boobu ngir dem am na lu nekk su ma deret am na lu may bëgg am na lu may bañ. su duutoon loolu ma dem liggéeyal yeneen mbër ñu fay ma xaalis le fait que def moo koy dara la am na lu ma bëgg am na lu ma bañ. man du xaalis nu ma ko amee rek baax na. man xaalis bëggee ma ko noonu. kon tiraillement ak coow yu mel noonu day am ci yéen diggante sëriñ si ndax làmb yi rek. waaw amoon na benn combat Modou Lo boo xam ni. dafa am ko ñoon wax Libaas Lo na ma baal mu ngi Espagne. waaw. ma wooye na ma dama bëgg engagé benn sëriñ ko ma booleel doy na ma. ma boole ko benn góor. ñoom ñaar ñu waxtaan bu jiwoo ñu d'accord ci 300,000 exemple. ma ñëw waxtaan ci Modou Lo mu ne ma amul problème. Libaas yónni ma xaalis pour ma dem jox ko paay ma ñëwaat ba ci Modou ma ne ko xaalis bi ma Libaas jox de mi ngi nii nangam la. nee na ma jox la ko de mu ne ma amul problème. ma dem jox ko kooku woo Libaas sama téléphone na ko jox naa góor gi xaalis bi. mun ma paas ma ko téléphone ma ne ko déedéet woo ko ci téléphone am. waaw maa ngi nii toog mu woo ko mu jël. góor gi ne ko Mor Cissé jox na ma li nga ma jox li nga ko jox na ma ko ma ne góor gi déedéet da ngay tudd somme bi mu ne ko Mor Cissé jox na ma 300,000. ñu ne kon ok baax na ma waxaat ko Modou. làmb ji passé ma dégg ne Libaas dafa maa yónnee 600,000 man ma lekk xaalis bi. ah bon kan mooy wax loolu moom. nit ñi am ko ñëw laaj ma ko. ñu nekk si seen biir loola. waaw d'accord. am ko bokk su ñun ñëw laaj ma ko ma expliqué ko détail yëpp. woo waaje na ko mi ngi nii waxal ak moom fekk ndeketewoo Libaas balaa mooy yónnee xaalis bi woo na benn xaritu Modou bu ñëw Nicolas mi France. xaritu Modou la ci staff la bokkoon laaj ko Nicolas na ko Mor Cissé boo ko dënk 1 milliard du ko lekk. mu woo beneen jigéen koo xam ne jege nañu trop moom tamit laaj ko mu ne ko su ma yoroon 10 milliards ñi mën naa koo dénk du jël yëfu jàmbur. d'accord mu doog maa yónnee xaalis bi après sax la ma Libaas expliqué waat loolu. moo la ne la te loolu laa yëg te am na yeneen yoo xam ne peut-être yëguma ko waaye amul problème. baatu ginnaaw moom ku ne am na ko. dëgg la parce que kuy gor dañ la tuumaal looy defut waaye kuy jullit yàlla dana la teg natt. munoo ci dara munuma ci dara keneen munoo ci dara. waaye maa ngi sant yàlla ba yàlla joxul ma jikko boobu man. ba mu di ko wax nit wala dara. macha allah man sama àdduna bëggewu ma. lu ma am doy na ma lu ma ñàkk tamit muñ naa ko. waaye nag ci yàlla rek laay wéeru. parce que sama góor gu baax ga Seydi Hadji Malick moo doon ko illaa buur yàlla wàkkeeloo doy na waay. te wàkkeeloo naa ci moom maa ngi sant yàlla bu baax. macha allah waaw daal am na solo waxtaan bi gudd na sax mais ñu ñëw rek ci li nga xam ne moom moo di garab yi daal di tëj. garab bi de kon mi ngi néewaat alhamdulilah la tudd. alhamdulilah waaw tur bi noo fàtte mu ko alhamdulilah. boo julli de moom ngay commencé alhamdulilah. alhamdulilah daal di commencé julli. waaw soo paree tamit war ngaa sant yàlla ci jaamu gi nga ko jaamu. parce que nit bëgg naa jaamu yàlla mënu ko. dëgg la waaye nag bu dimbali la nga mun koo jaamu nga pare ne alhamdulilah rabbil alamin. nga sant yàlla lekk ba suur baa nga nelaw ba yow loo mun di def alhamdulilah rabbil alamin. kon garab baa ngi ne góor doo nga ko tax a jóg. dëgg la képp koo xam da ngay gaaw yëg sa bopp. wala bu jógee du dëgër. wala soo yeggee doo gaaw ñëwaat. wala boo paree da ngay sonn garab baa ngi nii alhamdulilah rabbil alamin la tudd. ku ko jënd baaxul indiwaatal sama garab. laajaat ma sa xaalis. émission bu jot ma wax ko kenn mosuma ñëw na ma garab bi nga ma jaay baaxul. su amee bind ko ci commentaire yi. képp koo xam ne da nga jënd garab bi nga ne baaxul te mën nga suturaal yàlla bu la yàlla suturaal. dafa wóor. d'accord waaw amul benn effet secondaire. déedéet
yëpp ndax yu ñuy lekk la ñam yi ñuy lekk kese la déggul ma la wax de bugg naa xaalis waaye am na loo xam ne du ma ko def ci àdduna man su fekkee am na yooyu noonu luy root nit wala dara yeneen mbëri suñu ma woowee ma dem liggéeyal leen jël seen xaalis bi dem du xaalis yëpp laa bëgg man waaw parce que ci loolu yaa koy defal si sa loxo waaw parce que arab dafa ne inna rasula bi qadri mursali ndaw leen darajaay ko yónnee lay mel man jaamal laa dëkk dëgg la am na loo xam ne jiguma am na loo xam ne waruma ko def parce que am na bët bu ñuy xoolee ci àdduna bi am na bët bu ñuy xoolee ci àdduna ndëngate waruma njumte waruma dëgg la ci yoonu siraata mustaqim laa teg am na noo xam ne su ma ko melee rek teg naa leen gàcc benn mi tamit mooy maa ngi dund waaye yaakaar naa yàlla dina ma may njaboot su ma yàlla mayee njaboot yàlla dina ma may sët man sama papa teguma gàcc samay maam teguñu ma benn gàcc kon nag bëgguma koo teg samay sët ëllëg bëgguma koo teg samay doom ëllëg te lii may def nii suñ màggee dinañ ko seetaan kon li may def loolu dama koy bëgg a teg ci yoon dama ko bëgg a teg ci yoonu siraatal mustaqim benn bi di mooy damaa am gum benn soxna laa ama gum moom nga amagul gum c'est-à-dire da nga bëgg amaale leen waaw bu baax waa li ngay def léegi benn soxna soxna ma gis fii kay sax doy na nag wala non doyagul léegi benn soxna bi boole ak madame de waaye su ma waxee lu du dëgg pour ma ilif ko dana jafe lool dëgg la te lii may wax dina ko seetaan dama koy wax na ko même bu dee da ngay foo amal habitude di wax dëgg kon mënu ma wax lu du dëgg du sama jikko moo tax ñu bëri naan neexuma deret waaye du loolu dama bañ ko ma yab nag d'accord loolu tax alors ku la bëgg a jot nan la jot jàllale numéro bi da ngay def 77 445 sachet bi waaw ku bëgg ci garab bi kon da ngay def 77 445 96 24 wala nga def 77 466 61 62 soo ko defee rek incha allah boo wootee da nga jot di nga mën a am ci garab bi en plus am na garabu ndoxu siti am na garabu hémorroïde am na garab yu bëree bëri même ku am sida sax am na AVC am na drépano am na goitre tamit am na waaye feebar bu nit am rek na woote incha allah d'accord te dañ koy jaay ci discrétion waaw voilà noo leen ko bëggee rek ñi nga xamante ni si peut-être bëgg nañu ko jënd te bëgguñu ñu xamal leen wala genre loolu lépp dañ koy jaay à la plus grande discrétion pour que ñu xam ko loolu tamit jar naa kii parce que am na ñoo xam ne war nañu koo bëgg mais dañu naan xam nga rek genre duñu bëgg muy jëm kaw wala dara ñooñu tamit dañ leen di sóoraale di leen kii yaale dëgg la jërëjëf jërëjëf d'accord alors ba bàyyi la rek nga tàgg mbokk internet yi loolu seetaan waaye li may tàgguwaat daal ñaan ñëpp jàmm ndax jàmm gën jamaa te yàlla muy bind jàmm bind na ko soxlawu ko waaye ñun ñu ko jox soxla nañ ko fi mu jógee nag du fa jeex waaye fi mu jëm ci du fi doy kon yal nañ yàlla boole defal jàmm defal ñu sutura tënk ma si njub di ñaan yàlla ñëpp nag ñaanal ma tegu si yoonu siraatal mustaqim ma jub bañ a lor kenn waaye bañ ña tamit kenn bañ maa lor ñun ñëpp ñu tegu si yoonu siraatal mustaqim métier bii nga xam ne ci lañ nekk yàlla tënk ñi si njub ba buñ ci lor kenn ba bu ñu kenn amel ak kenn àq yàlla dimbali ñu tamit ci bañ lu neex nit ba tax duñu wax dëgg wala bëgg dara ci nit ba tax ñuy wax naka sudul noonu wala ñuy def naka sudul noonu yal nañ ci yàlla musal ñun ñëpp waaye ngeen ñaanal ma ko daal bëgg naa si jub bëgg naa si sax tamit bëgg nañoo jub ñaanal ñu jub waaw d'accord alors ñu ñaanalante kon alors merci beaucoup ci disponibilité bi waxtaan bi aussi am na solo yow moom macha allah damay am kontaan ak bégte di jàkkaarloo ak yow saa su nekk rek parce que tout le temps rek li mu la jox loolu nga may delloo voilà ci waxtaan bu am solo analyse yu pertinente yi surtout ci li nga xamante ne moom moo di làmb ji ak li nga xamante ne moom moo di mystique bi aussi parfois tamit da siy baax ñu koy waxtaane di wax li nga xamante ne si moom la ñu ci gis ak li ñu ci yëg voilà noonu rek laa leen koy defale saa su nekk bokk internet yi di leen gërëm ñoom ñi nga xamante ne du ñu sonn du ñu taay à tout moment ñoom ñoo ñu topp nit ku nekk rek di wax ki koy déglu la bëgg te ñoom ñoo fi nekk ñoo wax ñooy aimé ñooy commenté ñu di leen ci gërëm bu baax di gërëm Ibrahima Khalilullah mi nekkoon ci caméra bi faara sama Serigne Saliou mu la nekk leen ci micro bi di leen jox dig daje ci yeneen i invité ak yeneen surprise ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.